Revue de presse. acca ñi rongandoo watali jam ñaajo xel yépp fa la ñu dëgmal fekk fa président Macky Sall Le Quotidien yéenekaay feesal ci xëtam wu njëkk ne tey lañ koy samp mu tàmbali ñaareelub mandam di rupp juróomi at loole nag tey lay waat jaayantek askan wi ci weti ñi nga xamante ne dañoo xelu ci wàllu ko yoon toll ci juróom-ñaar yéenekaay gi ci suufu xëtam wu njëkk dal di feesal ne cosaan lu ci milim réew di Sénégal ab njiitum réew laataa ñi daganal ak palam faw mu dal di waat Vox Populi feelu ko ne xew-xew bi am na dayo lool lu mu gàtt-gàtt ñaar fukk ci ay njiitu réew yéeg nañu roppalaan wàcc si ci aéroport Léopold Sédar Senghor mu nekk ab rendez-vous bu mag ci njiit réew yi cosaanoo ci denduka Afrique yi ak nag yeneen kilifa yu mag yu bàyyi ko fu nekk ci àdduna bi yéenekaay gi lentu la ca loolee dafa pa xayma ne lu mu gàtt-gàtt président Macky Sall ñeenti junni ci ay gan daañu ko seede tey buy waat loolee ak i njeexitalam nag bokk na ci dembeek dikk bi gàllankoor ci autoroute à péage bi suba teellee tàmbale ba digg bëccëg ngir dembeek dikk bi doon lu yemb ci njiit réew yi ak mboolem gan yi fekk si président Macky Sall ngir seddoog moom teranga Sénégal beneen ub yéenekaay bu jëmale xalimaam ci wàll wi moo di Les Échos ak investiru président Macky Sall mi mu nekkoon tey lay jaayante waat ak askanu Sénégal wi ko fal ak it nag waat ci kanamu borom bi te dana bokk ca ña koy seede Nicolas Sarkozy doon fii ci ay jamono njiitum réew Paris la France tersi na bu yàgg mu doon ab xew-xew bu am dayu lool ci taarixu politique u Sénégal ku jëkk politique gi nag daan ci wàllu yaan ak yi seeni fem ñoom la ñu jàpp ba nagini sile mooy ne kon tey jile ab président boo xamante ni leen nañu ko falee jaaduwul mooy amal ak waatam taxit nag joxuñu ko benn gëdd wala dayoo ci xew-xew bu ni mel daal di koy soofantal ci yéenikaay gi di Vox Populi ca la ñu seenaat maître Madické Niang ab nataalam bu ne dàng yéenikaay gi di ñu yeggee ne képp ku tib jege ñaalem nag tanga takk ak ndombal tànk buur jox la ko jamono ji say boo nga waaj ne xam ne daañu ko tekki dàqal ca biti doy na ci misaal Cheikh Abdou Ndiaye bu délégation générale bu pèlerinage football nañu ko bu yàgg loolee seddagul ma jàngaan fal ma ko sasoon rek ca assemblée nationale jëlee nañu ko fa kii jàpp ne nag duñu ko gaaw a jëlee ca màkkaanuppa jaw duñ gisaaloo lépp lu jëm ci wàllu ko càmm gi moo di Aminata Mbengue Ndiaye Source A moo ñu xëy dëgtal ne ñaar fukki milliards nag jot na ko ci dirup ñaari at yu naroon a sànku ci pexe ak njublang ak ñi ñuy wax ay intermédiaire ñi leen doon jëndale ay nag yi nga xamante ne dana tax Sénégal moom boppam ci wàllu ko dund la mu yittuwoo ci wàllu ko meew fi lekk atum 2021 toll ci juróomi téeméeri millions yi litre limub gettu nag gañu waroon a jënd nag toll ci junni ak téeméer ak juróom-ñett fukk ak ñett yéeni kaay gi ne nag yooyu nag benn bu nekk bu jaaree ci yoon téeméer ak ñaar fukki junni la ñu ko war a jënde waaye ñi ñu dénk wàllu ko liggéey ba dañ ci doon def naka sadul noone di jëndee nag wu nekk lu toll ci ñetti millions ak lu teg yéenekaay gi fësal ci xatam wu njëkk ne ñooñele doon amal ak ñaawteef nag Aminata Mbengue Ndiaye mujj naa dugal loxom ci seen gémmiñ fexe ba ñu goxi bong bong bu ñu sexoon ñi may xel wàllu ko wér-géram gi ak leneen lu ci yeesati doon wàllu ko ger gu koy lëmbee ak frénuse médicale mi nga xamante ne ak kër gu mag la ngir jote ci wàllu ko marché ci xëm Sénégal ak lenn ci yeneen réew ci dendu ko Afrique gi wàllum ger googe la doon jëfandikoo teg ko ci taabalub ñi nga xamante ne ay médecin lañu waaye tamit ay fonctionnaires yu mag loolee nag la ñu nekkoon dara muy caa sotti ak xarañte fukk waa Amérique yi nga xamante ne toppandi nañ ko ba jàpp kër googee loxo ci poos taxit nag fi mu toll nii ngir moytandiko ak ay daan ma ngay jéem a buux ay koppar yu toll ci ñaar téeméeri millions ak fanweer ak benn ci xaalis bu dollar ngir moytandiko ñu teg ko ay daan yu diis yegg sax ba tëj ay buntam bu ko defee dootul mën a def ba muy dindi ci wàllu ko wér-gi-yaram ak nañu ko tëralee charte yi ci àdduna bi wér-gi-yaram moom ci langue moo koy maye rawatina mbirum gànnuwaay Vox Populi ne waa ANSD doon kër gi sàllu wàllu ko xayma ak natt ci dund pa askan wi lañ fi feesuloon ci ay xibaar directeur général bu ONAS xëy na ko teppi xam le ne kon askanu Sénégal ñu bari ñi ngi dund te amuñu ay gànnuwaay lim bi toll ci téeméer boo jël fanweer ak ñaar directeur général bu ONAS ne loole ak njuumte weesu ko ñoom ñi nga xamante ne nag ñoo gën a jege askan wi ci seen wàllu ko cet ak cellal lim bi mi ngi toll tey ci téeméer boo jël juróom benn fukk ak juróom benn kon lu nu mel nañ ci amal ak jubbanti sàkk ci ay pexe ki saafara ngir fanqal askan wi ay jafe-jafe ci wàllu ko wér-giram yu mën a bàyyikoo ci wàll wi ci lañu walbatiku rek yam ci sunu lamb yéenekaay ngir àddu ci wàllu ko arène nationale bi ak liñ fi siwuloon ci ay xibaar niki démb jëm ci nekkoon Tafa Gueye ak Papa Sow jóge nañu ci écurie Fass yéenekaay gi ne loole nag xibaaru tooke la gu ñu wax poisson d'avril Badou Boy Niang 2 dafa lekk tooke am déet ak jafe-jafe ba mu nar a am ci diggante Makal ak 2 jàngat bi ci yéenekaay gi doon lu mu firnde lekk nataalop Boy Niang 2 muy nañu ni ak gaynde championnat d'Afrique yi ci wàllu ko lutte olympique atum 2019 Sénégal sigg na ci jare ko ci doomam ji di Adama Diatta mi mu nekkoon jot na ab médaille d'or bu dee ci wàllu ko jigéen ñi soxna Anta Samb ngañaayam ab médaille xaalis la baadu day doon lu njëkk Ama Baldé def ab année blanche yéenekaay gi moo samp laaj bu ni mel toftal ci nataalop mbër mi di Ama Baldé ci jëmi boppam mi mu jàpp ne niki ci atum 2008 ba tey day mi ngi def jaloore waaye tey jile gisul baa mu dégg takk nderup promoteur bu ko war a tëggal ab combat. kuy wër qualité ci